aljarasu yu'lin sonnerie bi mi ngi xamle jaamaarloo bu raglu fa raglu yam ci xuru Badar diggante lëlu jullit ak lëlu yéefar yi jokkoo nañ ak suñu correspondant bi nekk foofu ca Badar ñu ko Cheikh Muxtaar ibnu Moussa gis nga li ko waa Liwaa Sams médaille biñ ko takkal ñu ngi ci bind taajul ulama il mujtahidin ñu ne borom xam-xam yi tey bu ñu dajee mi ngi mel ni buur bu dajee mbaxana ma buur ba sol mu rafetal ko moom mooy mbaxana boobu taajul ulama il mujtahidin ci xuru Badar jokkoo nañ ak moom Cheikh Muxtaar lan moo xew foofu ci Badar beneen xabaar ñëw na jóge ci asas Seydina Muhammad bi tasaare xabaar yi mu wax ne xare bi nga xam ne moo amoon noonu ci xuru Badar xare ba jeex na gañe nañ yéefar yi julli di gañe nañ leen yéefar yi sax ñu ngi commencé di toxal seen ñi ñu rey ak ñi ñu gaañ jam leen nee na jàpp nañ ci ñu bari comme ay prisonniers ña ngay ñibbi sooy lañ bëggoon amuñu ko de ci ndégalu yàlla tabaraka wa taala alhamdulillah dañ bokk sant yàlla et ginnaaw ab diir yàggul sax am na beneen arme julli di toxu nañ pour jaamaarloog lëlu ahzab yi ahzab mooy kuréel yu bëri dajale seen force pour attaquer yonent bi alayhi salaam ci madinatul munawwar et jokkoon nag suñu correspondant bi nekk foofu ca terrain montagne xandax ñu ko wax al imam Rawhan ibnu Bushra siraajul muxlisin loolu lañ ko takkal médaille siraajul muxlisin sellalkat la alhamdulillah raxma kasarati junoodil ahzab al mutaxaalifiina ñoom nga xam dañoo mànkoo kompaloo jàppalante pour xuus xare bu metti bi ci plan bu doy waar teewul
armée jullit yi gañe nañ leen ci ndégalu yàlla. xanaa ñoom kuréel yooyu dañoo xamul ni ñoom dañoo xuus xare bi contre gaynde gol gaynde gol du tiit du raf du pat-pati moo tax xeex bi jeex na xeexu xandax jeex na gañe nañ yëfar yi. ñoom ñoo tuddi woon seen bopp ay ahzab ay kuréel perte nañ xare bi de dem nañ. beneen xare takk na beneen contre Banu Qaynuqa jokkoon ak suñu ñaari correspondant kenn ki mooy Cheikh Mor Khady Sibtul Jaddi Muxtaar di batalul abidin xoole médaille bi ñu ko takkal mooy champion jaamakatu yàlla yi ak ku ñuy wax Cheikh Aliyun Zeynul Arifin di taaru nit yàlla yi jokkoon nañu ak ñoom lii moo xew foofu ci Qaynuqa. beneen xare takk na contre Bani Nadir jokkoon ak suñu correspondant bi nekk ci ginnaaw Madinatul Munawwar ñu ko wax Murtada ibnu Yusuf ki mooy Jamaalul Muallimin taaru jàngalekati alxuraan yaa ngi nii jokkoon nañu moom Cheikh Murtada ibnu Yusuf lan moo xew foofu. ginnaaw diir bu gàtt beneen xare jolli na takk na contre Bani Quraysata jokkoo nañ ak suñu correspondant bi nekk foofu ci pegg Madinatul Munawwar Moustapha ibnu Baba moom mi nga xam ne mooy imaamul mufassirin xoole médaille bi ñu ko takkal ñu ne firikatu alxuraan mooy seen imaam